وتسيق أبور لنا بهذا المعذر والتعفف بنصرة بها النار وطري من تفسير القرآن في سورة هود بلا في سورة هود ورا تامبالي تفسير بي ci bop isib bi وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها صابرم نينا وما من دابة أمد بين دابة حاملة لكل حيوان موقم حيوان بندا ولا بلا بو مك góor la bala jigéen bu mucc ci ayib la bala bu am ayib li naaw la balu naaw lépp daaba la ndax yu naaw it léeg-léeg ñu dox ci kaw suuf bala fa ñu naawee moo nekk seen suuf yàlla na ma min daabatin amul benn daaba boo xam ne mu ngi yukkat fil ardi ci suuf illa alallaahi ndere tukkee na ci yàlla risquha ala boobu dafa yor maanaam minde bala bu fekkee danga ko def illa alallaahi ndere war na yàlla risquha wasugo daaba googu borom tibiyaa nee na ko ijaabu karam la lal wujub la wujubu xaqin de waaw yàlla bu ne war na yàlla wërsëgu daaba yooya waru teraanga la ak mbaax waaye yàlla dara waru ko suñu borom dara waru kon yàlla warul la ñu wërsëg allahu yarsuqa wa yaaku wastabil halim kon yàlla mooy wërsëgal lépp daaba waaw wërsëgan lépp lu nit di dundee ak daaba ko mën a doon lay dugg sa gémmiñ ga ba doo dee kooku yàlla moo ko gàddu te moo ko warul boppam ci cobareem lii de doy na illa alallahi risquha ma ne loolu de doy na wa ya'lamu xam na moom yàlla mustaqaraha saxawaay daaba googu saxawaayam benn mën na am saxawaayam ci ndigi baayam yàlla xam na ko mustaqaraha saxawaay ci biir yaayam yàlla xam na ko mustaqaraha saxawaayam ci kaw suuf yàlla xam na ko wa mustawdaaha ak dénkuwaayam mooy bu ko dugalee bi bàmmeel yàlla xam na ko kon mustaqar daal mooy fa nit nekk te def fa boppam fa nit nekk te def fa boppam biir yaay nit bu fa nekkee def fa boppam ko mooy mustaqar mustawda mooy fa nit di nekk te dañ ko fa def biir bàmmeel dañ fay def nit yàlla dara humpul ko ci doomu aadama yaxla mustaqaraha wa mustawdaaha ba tey kera ba nga xam ne ruuxi ñu ngi ci àllu arwaa ñu sàppe ñeenti sàppe bu njëkk ba arwaahul anbiya ak arwaahu xawaasul awliya sàpp ñaar bi arwaahul awliya wa arwaahu xawaasul muminin sàpp ñetteel arwaahul muminin wal muslimaat sa ñeenteel mu arwaahul kufaar yàlla nee na yàlla mustaqaraha yàlla xam na sax waaye ruuga foofu ban sàppe ci la nekk wa mustawdaaha lépp yàlla daal xam na ko kon xel mu muhil la wa yàlla mu xam na ma yàlla mustaqaraha saxwaayam wa mustawdaha ak dénkuwaayam lépp yàlla xam na ko yàlla na kullun ku mu ci daab yi seen warsak ak seen saxwaay ak seen dénkuwaay yëpp fi kitaabin mu ngi ci téere mu biini bar buñ béral mooy téere bu ñu saxal te mooy lawul mahfuus amul dara lu dul mu ngi ci lawul mahfuus waaw fi kitaabin mu biin mooy ummul kitaab nag wattafaqu ala arbaatil ashyaa ñeenti mbir a ngi nii ulamaa yi ne nanguñ mu soppeeku mooy alxumru wa risqu wal ajal wa saada aw shaqaawa ci nga nit ki dundam ci amul kitaab du soppeeku la nga war a dund du yokk du wàññeeku ci li nga xam ne mooy xaqiqa war sa kazalika texaadi kooku moom yàlla bam la bindee la wax fa ngay jëm yàlla nañu yàlla boole ñu taxe kooku du soppeeku du wàññeeku kon kullun fi kitaabin mubiin kon domaari na gëm yàlla bu baax a baax ndax yàlla moo koy wërsëgal bu mu ci ragal dara ñetti nañ ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam ndeysaan kera ba nga xamee ne yàlla wax yu na ko demal ci Firawna dafa wax ci xelam ne waaw suma njaboot gi suma demee kamal ni taxaw suñu borom subhanahu wa taala digal ko Muusa jël xetam wa dóor ko ci benn doj bam dóoree doj wa xar ca biir doj woowu beneen doj génn fa yàlla na ko duraata xeet bi mu duraat xeet wi ci doy ñaareel ba xar doy ñaareelu beneen doj génn ca muy doj ñetteel yàlla na ko duraat ci xeet bi mu dóor ci xeet wi doj woowu xar
ba mu xaree mu gis ci benn sax boo xam ne mu am na ne ci biir gémmiñ nga sax waa nga koy sàqam di sax waa naan subhaana man yaraani wa yasmahu kalaami wa yaarifu makaani wa yazkuruni wala yansaani sax wi may wax loolu de sax wi ne tudd naa seelu borom bi nga xam ne mu ngi may gis di ma dégg xam fu ma nekk di ma fàttaliku du ma fàtte mukk sama wërsëg du ma fekk waaw ñetti doj sa ñetteelu doj ba am doj bu am lu nekk yàlla di ko fekk foofu ak warsagam kon foo mën nekk ci kaw suuf sa wërsëg dal la fekk kon sa wërsëg ba mu tax tabaarakallaahu nga yàkkamte ba wutee ko noo xam ne yàlla gërëmul ko yonent bi gërëmul ko Anas ibnu Malik radiyallahu taala dafa ànd ak yonent yàlla Muhammad ñu gis benn picc bi cap yooyu dina ko atadri ma yaqul hada tayru ya Anas est-ce que xam nga picc bi li mu wax Anas ne ko allahu wa rasulu ahlam bi dalik yàlla ak yonentam ñoo xam loolu mu ne ko picc mi day wax ne yow yàlla yaa demee sumay bët te yaa ma bindi gumbal ma kon wasagal ma damaa xis ne ko loolu picc mi di wax ñu toog tuuti rek gis beneen picc ab rab lu mel ni saari njéeréer ñëw dugg ci gémmiñ picc moomu xiif picc ma sax xam ne ko daal di ko lekk ba mu ko lekkee picc mi commencé waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nag atadri ma yaqulu tayru ya Anas xam nga picc mi wax mu ne ko allah wa rasulu a'lam bi zalik mu ne ko picc mi dafay wax ne alhamdulillahi alladi lam yansa man dakarahu sant naa yàlla mi nga xam ne du fàtte ku koy tudd ki nga kon nañ ji wéeru ci yàlla fi nga yàlla moom soo wéeru ci moom la warsak sa warsak fu mën nekk dal la fekk sa warsak mu ngi mel ni ba doon daw dee nga xam doo mën a ñàkk dee sa warsak gi noonu la soo ko doon daw it teew danga si jot kon nit kii na nay teye moo tax Xuseyn dafa bind woon ci gannaaw jaaseem ñeenti baat yu am solo arisqu maqsumun wal xariisu mahrumun wal baxiilu masmumun wal aasidu mahmumun loolu la si ne wërsëg luy séddale ba noppi la wërsëg yàlla sédd nag ba noppi ne diw nangam lay am diw nangam lay am diw nangam lay am waaye xiir day indi coono rek maanaam bëgg du tax nga jot su la war ko jot coono ak yàq sa der waaye nee na nay lu bon a bon la lu ŋàññi la waaye iñaan nag daanaka borom lay gën a rey day teg borom njàqate ti ak jafe-jafe seen ngaña kon nañu wéeru ci yàlla yàlla moo yor ci wërsëg te danañ na ko jox moom yàlla moom de waati asamaan yi yàlla moo bind asamaan yi wal arda ak suuf fi sittati ayaamin ci juróom-benni fan fi sittati ayaami juróom-benni waxtu fi sittati ayaami juróom-benni fan ci fan yàlla ya ndax boobu asamaan amut suuf amut tabaarakallaahu jant amut weer amut kon fan yooyu mënta bokk ci man adduna yi waaye fan yooyu ci yàlla wa kaante nekkoon na jamoy xarsuhu xarasu suñ borom jamono jooju nekkoon na xaras suñ borom tabaarakallaahu lan alal maa yi wa kaana arsuhu boobu xaaral suñu borom nekk alal maa yi loolu teg ca kaw ndox ma yàlla ne lu mu def loolu yabluwakum ngir mu natte leen ayyukum ana kantin ahsanu moo gën a xamalan ci jëf ko defee mu fay leen yàlla moo bindi asamaan juróom-ñaar asamaan su njëkk ci tabaarakallaahu mooy bii ni ngay gis mooy maqarul arwaahil mu'miniin jullit ñi buy faate seen ruuf fa lañ koy def waaw dégg nga asamaanu ñaareel yàlla nga ko liggéeyee si durutul baydaa lañ ko liggéeyee moo tax asamaan foo gis yàlla daf koy jamu ndax bokkuñ mooy saxuwaay ruuxul xubbaat jaamu ko te yàlla yi asamaanu ñetteel yàlla nga ko liggéeyee ci xadit weñ mooy maqarul arwaahi zuhaat dëddukat ñi dëdd àdduna seen ruuf fa la ko yàlla di denc asamaanu ñeenteel yàlla nga ko liggéey tabaarakallaahu ci wurusu safar mooy maqaam arwaaxu ahli maarifa aarifuun yi fa la seen ruuf dem asamaanu juróomeel ñu ne yàlla nga ko liggéey ci nuxaas mooy sax way maqaamu arwaaxul anbiya alayhim salaatu wasalaam juróom-benneel bi fidda la ko yàlla liggéey mooy maqaam arwaaxul anbiya juróom-ñaareel ba ci zahab la ko yàlla liggéeyee mooy arwaaxu rusul dégg nga kon arwaaxu rusul fa lay nekk waaw dégg nga su ko defee nag gannaaw juróom-ñaar asamaan kursi yu la kursi yu nag mooy maqaamu arwaaxu ulil hasmi
waaw ulu hasmi yi seen ruuxu fa la jëm waaw gannaaw kursi nag xaras rahmaan moo fa nekk foofu maqaa ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom fi yàlla denc waaw cay moo tax yàlla boo gisee day wax xalaqa samawaat asamaan yi wala arda gis nga benn la rek benn melo la fi sittati ayaami juróom benni fan wa kaante boobu fekk nekk xarsu xarasam ba alal maa yi yàlla lan ma toog bin xaras amul ara juróomi dara yàlla te moo gën a bëri ci mbindaafoon yi lu tax yàlla def ko mooy daf ko def ngir xaras tabarakallahu ay anam mooy malaaka yi tabarakallahu fa la ñuy jaamoo yàlla te malaaka yi fa lañ nekk wa taral malaikata haafiina min hawlil arsh ñaareel ba mooy yàlla bindee ko ngir wane kàttanam wan ne ku bind lii xamut lu mënta bind lii loolu yëpp kàttanu yàlla wane mooy bind ko bind xaras beneen bi wan nga jaami ne leen tabaarakallaahu ngeen ragal ndax bu ne yàlla istawa alal arshi nangam na arrahmaanu alal arshi istawa kooku war nga xam ne ku la tiim te ëpp la war nga moytu moo tax yaxaafuuna rabbahum min fawqihim ñeenteel mooy bind gu bind xaras feeñal tedd nga Seydina Muhammad ndax ci roon xaras la ko yàlla di dekkalee jox ko maqaame takkal ko fa xasa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda dégg nga ca roon xaras juróomeel ba mooy téere gaa yu baax yëpp ci roon xaras la leen koy joxe inna kitaabul abraar la fi illiyin fa la jëm de kon loolu ay mbir la yoo xam ne beneen bi malaaka yi ci xaras la ñuy gisee jëfi doomu aadama ëllëg yow ñu mën leen seede kon yooyu yëpp lu tax yàlla bind xaras ngir ay mbir la waaye nekkul xaras dafa am lu jëriñ yàlla dara jëriñ moo tax mu ne alal maa yi te ndox ma lu nay wax nag loola yàlla bind leen nag li yebloo ko ngir na nattu leen ayyukum ana kan ci ne ahsanu moo gën a def xamal nga jëf bu ko defee yàlla an leen fii nag examen leen koo xam ne jëfam rafet na yàlla fay la àjjana ku jëfam ñaaw nag nga am soxam yàlla na ci yàlla musal yàlla na xoolal wala in qulta wallaahi boo waxee yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeel waa màkk naka nee na innakum naka yéen de mab'uusuun ñi dekkal ngeen min ba'di mawti gannaaw dee xoolal la yaqulanna dañuy wax la yaqulanna la def de la yaqulanna dana wax allazina nga xam ne kafaroo yéefaru lañ naan in haada déet alquran ji di tudd dekkeeg deeg ilaa sihu ndër muy njabar mu bilu ba ji bér loolu la ñuy wax ne Muhammad alquran jëm téye naan alquran jooju wax deeg dekki alquran ji moom njabar képp la maanaam gëmul li ñu wax wala loolu rek yàlla wala in aqarna anhumul azab yàlla wala in aqarna wallaahi bu ñuy yéexee anhum wala al azab mbugal ma bañ leen tëral ilaa ummati jëm ci ab diir maaduudati bari bin lim la yaqulun na dana wax ñoom yéeféer yi ci wax pour gorajal ak pour xeeb na maa yaxbisu ana ban mbir moo tee mbugal mi mbóog bu mbugal bi toogee ñëw ñu romb ñun waaw ana mbugal goo ñu noon dig ay na ñëw bëgg pour wane ne daal xew daal la yaqulun na maa yaxbisu yàlla ne alaa dama ne yow ma yaatim bés bi nga xam ne mbugal mi dañ leen dikkal lay sa masrofa dit mu nekk lu ñu soppi lay sa masrof dit mu nekk lu ñu jañ anu wuti leen waxaaq dana wàcc peeg bihim ci ñoom wàccu peeg la waxaaq dana wàccu peeg wala waxaaq dana peeg bihim ci ñoom mbugal ma maakaanoo la nekkoon nañ ko yestasunu ji bii ci lool mbugal ma bés bi ñëw ke yow badrin yàlla ñamal na leen ci bii ñëw du bàyyi kenn te mbugal bi xas ñëw dara mënu ko delloo gannaaw dégg nga kon nañ di ragal yàlla alaa yawma yaatim laysa masruufun anhu xaq bi ma kaanu bi yastahzi'uun waaw dégg nga bu ngi noonu de lépp teg wala in azaxnaa linsaana loolu nag yàlla mu ngi wax doomu aadama yéeféer la waaye doomu aadama yëpp ñu si dugg yàlla na xoolal wala in azaxnaa wallaahi bu ñu mosalee ñun yàlla al insaana nit jamu insaan la rahmatan yërmaande min naa bu tukkee si ñun suñu mbaax rek la su ma nasaxnaa topp ñu ricci yërmaande googu su ma nasaxnaa topp ñu nocc yërmaande googu mi du tukkee ci moom maanaam bu fekkee yàlla dana joxal wér bala mu jox ko koom-koom bala mu jox ko daal daraja yàlla ne na ma rikk loolu xoolal innahu naka doomu aadama bi la ya'uusun taraakuun ci naagu la kafuurun wi daakun xéwlu suñu borom la xaati mu ne moom torox na xaati mu yaakaar ne yàlla mënut a teral te nit mu xasee ñàkk da jàpp na alko yàqu na dootu xamante mukk
dégg nga commencé ñaxtu commencé waxtu lu mu wax waaye yàlla xool na wala in azaqnaahu wallahi buñ ko mosalee naxmaa xiwal baada dora gannaaw lor masatu boobu laal na ko yàlla nee na buñ ko joxee wér ci gannaaw feebar bala ñu jox ko ak wuññeeku njàqare ci gannaaw njàqare bala ñu jox ko tabaarakallaahu ak wér di ci gannaaw wér xoolal lu muy wax la yaqulan la yaqulan la wax mu insaan bi na sahaba dem na say aatu yu bon yi feebareeg njàqareeg tiit yeeg jafe-jafe dëkk beeg xani wulil ma innahu naka wala farihun aji bég la bégu yar di ko de fa xurin damaa kóol waaw lii mooy wax yow man ma war a am man war maa ñàkk waaye au lieu mu sant yàlla foo lay ne di wax farix mooy bég boo xam ne yow sa bopp ngay gisoo ko xew la isa farihu bima utu aqadna ba'datan xam nga ma asaabaka min hasanat fa min allah loolu moo ne waroon a gëm wa ma asaabaka min sayya fa min nafsik loolu mooy dëgg waaw xéwal bu ñëwee na nga xam ne yàlla la waaye bul wax ne maa ko yelloo man ni laa waroon am man kay tabaarakallah awma ji war am laa war a def loolu fu mu am fu yàlla bi di coobal yàlla rek mooy daw si yow bu la joxee nga sant dana too nga muñ rek moo tax yàlla wala in azaqnaahu wallahi biñ ko mosal naamaa xéwal baada dara gannaaw lor masadu boobu laal na ko la yaqulanna dana wax insaan bi na zahaba dem na asayaatu ñaaw ya beekoore ak feebare ak jafe-jafe ani walisma yàlla na bëgg def innoo naka woon doomu aadama la farihun aji bég la bégu yaradiku faxuurun damaa ko nag commencé naan waaw man kay lii moo baax lii moo jaadu man nii laa war a am ayow man damaa war a wér man la war a am xaalis nangam te bàyyi yàlla na ila alladina sabaru ila alladina mustatteena ila alladina dara ña nga xam ne sabaru muñ nañ ca lor ga nangu dogali yàlla dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ngi nii yàlla du leen mbugal ci àdduna du leen mbugal àllaaxira mooy ki nga xam ne dafay saxal dogalu yàlla bi lu yàlla dogal daf koy nangu ak ki nga xam ne du nekk du xool bidiw yi naan bidiw sàngam nangam di gëm affaire yi nangam bidiw sàngam mu feeñee xéwal am bidiw sàngam mu feeñee musiba am ak ki nga xam ne tabaaraka dafa jàpp suma sunna ñii dañ am trang àdduna trang àllaaxira yàlla na ci yàlla bool yaa sal jalaali wal ikraami atil omari li adbahal muntaqa fa la njëriñ nga nekk yàlla ilal ladina dara ña nga xam ne sabroo muñ nañ su may dogal te sax sa muñ nga dégg nga xam nga jàng ngeen taalimu taala waxoon ne ilmu nujum bi man seeti marat la waxoon seloo ko kon mu ngoog de lu mu teg ilal ladina sabaru wa amilu tañu yëf saalihaati farateeg naafare yi yàlla ne ulaayika ñooñ de yàlla melal melakaan mu rafet boobu lahum ñeen leen maxfiratun jéggal seen bàkkaar ak lu bëri bëri wa ajrun ak yoolu rafet seen jëf kabiru gu màgg ajrun kabiru nag moom xajana moom am lu gën a rëy kon wa ridwaanu minallahi akbar kon wa ajrun kabiru gën a am ridwaanullah mu ñëw ci laay bi nag ne falaallaka taarikum baada ma yuha ilayk dégg nga yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne falaallaka fekk tabaarakallahu yéefee dañuy wax Muhammad ci yàlla ngay ŋàññi daal boo ko mënoon bàyyi daal tabaarakal ci yàlla ngay ŋàññi daal moom bax waay nga wax leneen yàlla wax yonent falaallaka dafa mel ni yow taarikum aji bàyyi nga déedéet yéen di bàyyiwut baadama lenn la nga xam ne yu xaaw wax yow nag ilayka jëm ci yow wa daa'iqun aji xat la sadruka dana bii ca loolu ñu wax yu la mooy lan an yaqulu yee nga bañ a wax pour nga ragal ñu weddi la naan la undu tee wasaleef xale ci yent bi këntun ndàmb tabaarakallah muy alal juy suul suuf aw jaa bala dikki maaw ànd yonent bi doxa moom ci mbedd màkk yi malakul malaaka fu ñu dem rek malaaka bi ne kii yàllaa ko yónni man maay seede bi loolu nga la nga ragal ñu wax la loolu wax leen ne innama anta xamal yow nadirun aji xuppe nga rek yow nekkoo fii di am ay manga ay alal ak yooyu yëpp soo nekku ci yow daa woote yàlla mooy sa programme wallaahu yàlla wakilun aji xam la ala kulli shay'in ci lépp lëf wakilun alimun xam ne lépp dégg
ca la nga wax jëm kon la ala saa kon la fa laallaka taariku ba'da ma ilayk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne lu ko yàlla waxi du ci bàyyi dara kon yàlla daf koy ñëwante rek maanaam gaa yi seen wax yu bëri yi ak seen wax yu ñaaw yi dañ yaakaar na yow dina tax nga bàyyi li ma la wax ñoom xamuñ ta soota dëgg rek falaa laka amaana falaa laka dafa mel yow taariku aji bàyyi nga bax dana si ñoom dañ yaakaar na seen wax yu ñaaw yi dina tax yow nga bàyyi lu ma la wax yu am nañu wax loolu kon maanaam yàlla dafay ñëwante si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom liñ jàpp seen wax yooyu day tax nga bàyyi li la yàlla wax yu déedéet yow loolu yàlla war a ngay wax fekk ñoom dañu ñëw Muhammad naka yow fekk yonente nga kay dañu màgg kii ku wurus bala nga xoo malaaka boo xam ne day ànd ak yow fi ñu dem foo dem rek mun la kii Muhammad yàlla ko yónni dañ ñoo ko doon wax ne ij'alna jibaala makka zahaban in kunta rasulan am ñu naan ko itina bil malaikati li yashhadu bi nubuwwati ko waxe doog yooyu andil malaaka yi ñu seede na yàlla yónni bal dañu màgg yow soppi ko wurus yàlla wax leen innama anta nadirun ay wurus ak yooyu ay madda la yow taxulaa jóg yow wàllu ruuwa ngay defar loolu jëmm ci la jëm wallahu ala kulli wakilun de al wakil mooy koo xam ne dalay jaam bi humput ko tur yàlla boo xam ne ba tey taalu kenn du ko def taaluq kenn du ko def taxaluq dañuy def taaluq noo ci defee taaluq mooy kon sa lépp jox allahu subhanahu wa taala waaw sa lépp jox ko yàlla am yaquluuna ndax dañuy wax ñoom yéeféer iftiraahu duur na ko ñu ne Muhammad moo fent alquran qul wax li yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee mbir bi noonu la demee kon faatu andi leen yéen bi xashir suurin ci fukki saar misli yi mel alquran ci balaax ak fasaa ak rafet muftariyaatin yara ñuy fent waaw wadda xoo te ngeen xoo fu ñuy dumbali leen mali satu képp kenn attan seen yàlla yi ak mboolem nit ñi min doon laay ko bokkate yàlla laawa in kuntu na nekk ngeen saadiqiina way dëggal ne Muhammad fent alquran yàlla wax yonent bi na ko in lam yastajibu bu ñu faywul lëkkum fekk lëkkum gi daa mel ni lëkkum gi mbooloo la waaye fekk yonent bi la yàlla di wax waaye daf ko jamu rek ndax yonent bi mooy lépp sax ba lam yastajibu bu ñu tontu wa lëkkum ñeel la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba lëkkum ñeel leen yow Muhammad ak ku la gëm kon def fax la moo kon nañ xam ne annama unzila naka la wasaleef na ko muy alquran bi xel mi laay nekkal ci xam-xam yàlla alquran yàlla rek ko mën a wàcce selaway fax la moo annama unzila bi xel mi laay ba tey an ñu xam ne ànd ak lay mbir tamit laa ilaa amul benn buur bu ñu jaam illaa wa ndiram yàlla na faxal antum ndax yéen jullit ñi muslimun way sax ngeen ci iman sax lañ ci waaye an kay sax lañ ci loolu bëgg yàlla wax xam nga boo jàngee sootu Yunus mi jàngoon dem ak sootu Baqara yàlla wax bi suuratin la wax waaye fii boo xool yàlla wax bi xasri suwari fukki saar fekk yi li anna nuzula hadihi suura al karima muqaddamun alayhima saar yi moo njëkk wàcc kon yàlla fukki saar la waxoon gaa yi mu leen an leen benn saar seen way benn saar andi leen ko fekkee Muhammad fi daal Qur'an andi leen benn saar rek bu mel ni inaa atinal kawsar ñetti aaya la fasaaye ni alquran balaaxa ni alquran ngeen teg bu fekkee andi wuñ ko nag Muhammad kon xamal ne leen alquran yàlla rek mën a wàcce kon yéen julli la ngeen nekk mooy dëgg alquran yàlla rek mën a wàcce sax leen ci iman googu bu leen ci kenn génne seen waay moo tax yàlla am yaqulu ndax dañuy wax iftiraahu fent na ko de xul waxal yow Muhammad bu fekkee bi noonu la demee fatu andi leen yéen bi xasin suurin ci fukki saar mitli yu mel ne alquran ci balaax ak fasa muftariyaat yéen ñu fente de waddu xoo te ngeen xoo mani saratum képp nga xam ne atta ngeen ko pour waxoo ko pour mu duma leen seen yàlla yi ak nit ñëpp min doon laay ñu bokk te yàlla in kuntum nekk na saadiqiin way dëggu ne Muhammad moo fente alquran ci wàllu boppam fi lam yastajibu ñu wuyuut lakum ñeel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faalamu kon xam leen ne anama undal naka la wasaleef na ko bi xel mi laay nekk ci xam-xamu yàlla wallahi ba tey ngeen xam ne ànd ak lay mbir te mbir la ila amul benn boobu ñu jaamu ci dëgg ila wandara moom yàlla faxal antum ndax yéen muslimuuna way sax ngeen iman yàlla ya laajte sax leen ti waay sax leen ci iman ndax bu ngeen saxee seen tiyaabu yokku seen daraja yokku seen lépp yokku seen nga est-ce que kon fii nga jàng ne wax yu ñetti façon la dafa am wax yu boo xam ne yonent bi saa salaam
da koy nëbb ak kenn attanu ko am na loo xam ne du ko wax mukk kenn attanu ko Seydina Muhammad am boo xam ne yoon dañ ko tànn la bu ko neexee am ñu ko xamul am boo xam ne moom faw da koy wax am boo xam ne faw Seydina Muhammad daf koy leeral moom leer nañ ko mooy shariatu bi nga laa ilaha illa huwa bokkute laa ilaha illallah waaye te loolu laa ilaha illa huwa lu am doole la moom it dafa yor dara ismu jalaal moo tax suufiyaan ki ba dañ koy liggéey nag waaw lu baax laa ilaha illa huwa wala laa ilaha illallah moom laa ilaha illa huwa lu baax la kon fii moo la yàlla wax jullit ñi fa hal antum muslimoon kon nga yëg ne jullit bi bu fekkee ne sëriñ bi la taalib yi ñoo ko war a dumbale nit yàlla bi def daawa taalib yi ñoo ko war a dumbale dégg nga de ndax yonent bi saa salaam saaba yaa ko dumbale ba lépp taxaw kon yonent bi al mu'minul mu'min ka bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan jullit bi ak mbokk yi dañ mel ni tabax nga xam ne moo di jàppalaan tabax soog mën a am kon nit ki bi di foot ci yàlla faw ay nit taxaw ni moom ne ci gannaawam bi ko dumbale loolu mooy aada yàlla sunnatullaahi ko mosu soppeeku koo gis moo yàlla mag ñi nga gis nit ñi day am ñu baax ñu leen feggu di leen dumbale seen liggéey mën a réussir yaatu yonent yi nga gis dafa am ñu leen feggu mën leen dumbale ba seen liggéey yaatu kon lépp lu baax rek dafay am ñoo xam ne dañuy tabaarakallaahu dañuy mel ni yow ci mbaax suñ jub ci sell da sa gannaaw dumbale mbir ma soog a mën a yaatu wala c'est donc ak lu mën a doon rek sel wajam kon laa ilaha illa huwa lu mu teg man kaana yuridu xaya dunya loolu nag aaya bi dëgg-dëgg yëfee yaa ko moom na dëgg-dëgg nag yàlla ne man kaana ka nekk na yuridu bëgg ci jëfam yi muy jëf ci jëfi baax yi waaye daf ko daf ci nama nag xayaat dunya dundu adduna bi wasinat ak taaram lu mu ci nama daal mooy dundu àdduna képp waaw wér am kóolute warsak am ay doom yooyu yëpp namuñ ci daara lu àdduna képp moo leen tax a jóg yàlla nu wa fi dañ motal ilayhim jëm te ñoom axmaalum seeni jëf waawaaw fi haa ci àdduna de wallaay a nga waxoon na suratul Israa ne man kaana yuridu xaajilata xajalnaa lahu fiha ma nasaaw liman nurid ca lool yàlla hum ñoom nag laa yuqasu ndesu doon wàññi fiha ci àdduna dara seen jëf yi du ci wàññi dara ulaayka ñooñu nga xam ne seen jëf yooyu yëpp xad na la jinam yàlla alladina moo ñi nga xam ne laysa lahum ñeeru leen fil aaxirati alaaxira ila naaru ndera safara képp wa habbita sippeeku na maa sannahu lañ jëfoon ci ay yiw fiha ci àdduna te yàlla xoolal wa baatilun maa kaan yaxmuloon xam nga wa baatilun nga xam ne xabaru muqaddam la maanaam wa baatilun lan maa kaan yaxmuloon wa baatilun aji yàqu la maa kaan yaxmuloon kon xabaru muqaddam la wa baatu aji nen la aji yàqu la maa kaanu la nekkoon a yaxmul ci yëpp yàlla ko rey xam nga la moo tax imaanu billaahi nga war a tax yàlla na ma jëf moo nekku ci ñoom moo tax lu ñu jëf lu baax moo tax yéeféer bi na tafa hôpital ak na dafa taleeg na dafa ay ndimbal ak yooyu yëpp du ko jëriñ wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalna habaan mansuura ndax imaan mu amul yàlla nañ ci yàlla moo tax nit ki day war sant yàlla ci ni'matul iman ndax mooy fondement bu amul dara daal nga boo naawoon jaww jeeg jaar ci géej géej lu nekk sëñ bi laa jant bi amul iman doo dara safara nga jëm amul njëriñ iman mooy fondement kon yàlla nañu yàlla saxal ci iman bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam dégg nga waajo léegi kon yéegéer bi lu baax yu muy def fukk yàlla defee fii la kaay fayee àdduna daf kay jox wér jox ko doole jox ko koom-koom yokkal ko alal may ko ay njaboot yëpp tekk moo la yëfi nga gisee ñëpp dafay tekk ñu fay tekk ñu pay am alal ñu pay am nanga fekk fii leen yàlla dafay lépp lu def lu baax jëmal ko ci nit yàlla dañ leen ko fay fii ci dugg yëpp ci ni ma yema xam yàlla na yow bu sàngam nanga waroon naa dal lii nga defoon laal ko fay loo ci mën waaye yow kaa moom ñu fekk dara ndax iman lañ am moo doy ndax iman mooy tax yàlla na nga jëfe kon yàlla saxal ci iman kanaa bu fekkee julli ñi ne nañ moytu ngistal dana yàq jëf sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu ma gën a ragal ci yéen mooy sirkul asxar saabi na ko luy sirkul asxar mu ne arriyaaw mooy ngistal waaw mooy ngistal de ndax ñi ngistal yow xiyaam buñ demee yaa dem naan dem leen si ñi nga xam ne ñoom ngeen a woon seen jëfi ñu fay leen te bu neen duñu fekk dara ndax gaa yi kenn mënta fay dégg nga te nit ki boo jëfee benn jëf boo xam ne yàlla taxul
jëf ji boo ko jëfee ba yaakaar ne baax ni saayir gi ba malaaka yi pakate ko naaw ak moom ila yasadu kalimu tayyib wala amalu salih yarfa'uhu bu yéegee ba ci kaw malaaka yi ne waaw ku jëf-jëf ji ba ci xaddar yàlla bi yàlla ñu ne diw sangam yàlla ne kii jëf lii de man taxu mu jëf-jëf ji kon delloowaal leen ko malaaka ne kon dem leen sànni ko ci kanam waaj mu gën a nekk loolu gàcc ñu delloowaal la sa jëf ji bon njooj nga perte loolu la baaxul kon nañ moytu ngistal lépp lu ñu def lu baax nañ ci jublu li wa illahi tabaraka wa taala Fudayl waxoon na ne tarkul amal li ajli naas riyaa nee na bàyyi jëf na ngir nit ñi ngistal waaye wala amal li ajli naas shirkun wal ixlaasu alxilaas min hadayni loolu moo tax bàyyi xel nag tarkul amal li ajli naas nee na riyaa la yow dem nga sa xew la dem nga sa dëkk ba dem nga sa gàmm ga nit ñay tax lan noonu awraal yi nga def mënoo kaa def nga ne nit ñi laa bañ ñu ne ma nangam boobu mu ngi sal ndax fekkoon yàlla rek nga naan yàlla kay amul loolu balaa waxamul li aji naa tamit sirkun jëf joo xam nit ñaa tax ngaa def ko moom bokkaal yàlla la ko du ngi sal kon du mucc dëgg mooy bul jëf ngir nit ñi bul jëf ngir kenn jëfar ngir yàlla subhanahu wa taala selama mooy tax nga mucc de aywa afaman kaana ala bayyinati min rabbi wa yatlu shahid bëri na ay wax ci borom xam-xam yi yàlla mu ne afaman kaana laal koo xam nekk na ala bayyinatin ci preuve min rabbi tukkee ci boromam mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yatluhu te topp preuve boobu shahid aji seede minu bu tukkee ci yàlla te mooy alquran wa min qabli te njëkk na alquran yi nga xam ne saahid la kitaabu Moussa téere yonent yàlla Moussa mooy tawraat imaaman téere boobu nekkoon imaaman di muxtaman maanaam imaaman mu nekkoon téere bu ñu roy di ko topp nekk muxtadan bi wa rahmatan mu nekk yërmande ci moom téere boobu ci yonent yàlla Moussa ak nitam ak ba yawmal xiyaam yàlla ne ulaayika ñooñ de ñooñ nga xam ne tabaarakallaahu yàlla ne ñoom la yuminu de ulaayika ñu yumu dañ gëm bii ci alquran woo ma yeful mooy yëhóor yo dañ gëm alquran ndax dañ jàng melokaan yu saatal foofu ulaayika ñooñu yum ne gëm bii ci alquran de waaye yàlla woo ma yeful ko wéet na bii ci alquran mi ne laxsaa bi ci ñooñ nga xam ne ñooy kuréel yi def ay délégation ñi nekk ay mooy musirikoo na maa kii def ay mbooloo pour di jéem complot pour lor yonent yàlla Muhammad sa moo tax yàlla tuddee laxsaab woo ma yeful ko wéet na bii ci yonent bi mi laxsaa bi ci laxsaab yooyu yàlla ne fa naaru safara maw'iduhum mooy rendez-vous de waaw falaa takku bul nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi miliyati sikki minu ci téere boobu bàyyi ko ci yàlla innahu naka moom alquran alaq mooy dëgg mi rabbi ko tukke sa borom walakin fi nekk akata naas lu ëpp ni laa yu'minuuna gëmuñ loolu waxin la am na benn firi bu mel noonu am na ñu ne déedéet afa man kaana daal koo xam ne nekk na ala baynatin ci preuve mi rabbi bu tukke sa borom mooy yonent yàlla Muhammad wa yatluhu méngu ko mooy Abubakar saahidu aji seede min bu tukke sa Abubakar xam nga ne wax dëgg yàlla moo njëkk gëm yonent yàlla Muhammad wala di jaa bi siddiqi waxoo dëgg-dëgg sa xuntuwoo moo ko méngoon ñaareel ko ba yonent bi tawatee moo ko méngoon wuutu ko sa miiraab Abubakar kon tabaarakallaa mu ñu am ñu ne mooy wayatluhu te topp ko shahidun minhu mooy Abubakar siddiq wa min qablihi njëkk na Abubakar moom kitaabu Moussa seede woon na mbirab yonent bi sallallahu alayhi wasallam seede woon na ko imaaman téere boobu nekkoon téere bu ñu roy wa rahmatullahi yërmande yaa leen ulaayika ñooñ de ñoom de yu'minuuna bii waaw Abubakar ñoom yu'minuuna bii gëm na yonent bi waaye yàlla mooma yaf ku wit na bii ci yonent bi nag boobaa min laxtaab ci yéefiri ngay delloo yàlla fa naawar safar mahwido loolu boobaa mooy ku wit yonent fa naawar mahwido falaa takku bul nekk yonent fi miliyati sikki falaa takku bul nekk yow fi miliyati sikki minu ci yonent sallallahu alayhi wasallam ko yow yàlla waxal falaa takku bul nekk fi miliyati sikki minu ci yonent yàlla Muhammad innahu nag alxaq mooy dëgg mi rabbi tukke sa borom walakin lu fi nekk akada naas ëpp ni laa yóbbu ñoom gëmuñu alquran yàlla bàyyi ko wala gëmuñu yonent bi yàllaa ko yónnee xeeti firin ne da ay dégg ci ulama wa tafsir dégg nga kon mu ngoog moo tax gars yi ñoon la saayir laay bu moom tawreet nañ mi moom Abubakar la ko jox wa yatluhu shahidun minhu Abubakar la ko jox te nee na moo gën de wa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiba yàlla nee na wa man azlamu amut ku dàq tooñ bala nga azlamu anakan moo dàq tooñ mimman iftara ka duur na kasiban ay nar ak lay waral yàlla
di jéem a askan yàlla loo xam ne yellu ci yàlla naan malaayku banaatullaahi naan lahulaay sufahauna indallaahi ñu ñaaw na ulaayka ñu nga xam dañuy duural yàlla yu'radu def leen gaaral ala rabbim seen borom mooy yawmal qiyaama xisaab leen bu ko defee wa yaqul daal di wax al ashhaadu jamul ashhaada al ashhaadu way seede ñi mooy malaaka yi yonent yi jullit ñi ñëpp seede leen naan lahulaay ñii xam nga seede toroxal nit la lahulaay ñii alladina mooy ña nga xam ne kese boobu weddi woon nañ sax sa weddi ga ala rabbim seen borom xam nga weddi boobu leen kii ni moo def li nga moom mi la selawal maa weddi kii ku nit du ni dara loolu la malaaka bi awlaay ñii alladina kasaw rabbim yàlla ne alaa dama ne laxnatullaahi rëbbam yàlla ak meram ala zaalimiin yàlla këpp ci way fenkat yooyu ak way tooñkat yooyu ankay bala alaa dama laxnatullaahi rëbbam yàlla ak meram ala zaalimiin këpp na ci way tooñkat yi di dugal yàlla ilaha illallah selawal ñoo ñan la na yàlla di leen melal di leen nasul mu ne alladina moo ñi nga xam ne yasuduuna dañuy mëdd nit ñi an sabilillahi wali tàbb ci diine yàlla ji yemu ci waay wa yabquunaha ñi sàkku diine ji xay waje muy di jàng waaye yemu ci waaye dañuy jéem ayibal diine ji naan nangam yàlla hum ñoom de bil axirati al axira hum ñoom laa wax kaafiruuna way weddi day waaye wax la li ma waxoon ulaayika ñooñ fenkat yooyu lam yakunu nekkuñ de mu'jizin di wéy ci yàlla de fil ardi suuf si lu muy yaatu du mun ne war a ci yàlla waaw suuf si lu muy yaatu mun ne maa wax war a ci leen selooñ daw leen nga xam ne war a ci yàlla ma kaana nekkul lahum ñeel leen min doonu laay ko bokkul yàlla min awliya kenn ku méngoo seen bët waaw xam nga la moo tax ma bàyyi leen nii rek mooy am hinumul way daal waaye bu leen jàppee yu daaf la teg des na ful lahum ñeel leen alxazaab mbugal ko de loolu baalu tooñ kon waaye fekk mbool gu ñu ful mooy ñoom day réer muy benn ba noppi réer a laate moo tax yàlla di leen yu daa af luum xasaab loolu ma andi yu daa af des na ful lahum ñu àlla mbugal ma de yàlla nee na maakaanu ñoom da nekkuñu woon yestati xoone di atan samha dégg gu luy jëriñ te maakaanu nekkoon yub seen di gis gu luy jëriñ ñoom dañu dégg waaye dégg gu jëriñ leen dara seen gis nga jëriñ leen dara ulaayika ñooñ kay alladina moo ñi nga xam ne xasiroo perte nañ bala pertal nañ anfusahum seen bopp perte nañ de wallaay waaw képp ku jaay xaduna alaxira ku gën a perte amul wa dal la réer na sanku na an wali leen maakaanu la nekkoon a yetu loolu ko duur ci ay yàlla na ñoom ñu lam laa jarama ba tey suñu borom ne laa jarama ca dëgg-dëgg boo neexa laa jarama mënul ñàkk waay seen waay laa jarama annahum laa jarama mënu ñàkk waaye annahum naka ñoom fil alaaqi hum ñoom al axsaro ñoo ci gën a perte ab xaal dëgg yow ma xam ñii ñoo ci gën a perte al dëgg la dégg nga moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ko laaj kenn moo gën a dëddu àdduna mu ne mooy ki nga xam ne fàttuwut bàmmeel koo xam du fàtte bàmmeel ba noppi bàyyi taataaru àdduna ba noppi gënal àllaaxira ci àdduna dégg nga ba noppi ne di préparer àllaaxira kooku de moo gën a dëddu àdduna kon yeneen ci yàlla boole dégg nga inna alladina amanu wa amilu salihat sama war inna alladina naka ña nga xam ne amanu gëm nañ lépp loo xam ne war nañu gëm ko wa amilu dañu def salihat yi jëf yu baax yi la baax seen diggante ak seen morom ak la baax seen diggante seen borom ñu jëfandikoo wa abatu te ñuy toroxlu ila rabbim jëm seen borom fekkee noonu ko firee boo neex da nga la abatu tabaarakal te ñu dal ila rabbim jëm seen jaamu ñoom xam nga jaamu yàlla dala kay def bala de ñaa nga def ulaayika ñooñu yàlla melal noonu asxaabu jëriñoo wax àjjana hum ñoom de xaalidun way beneen fi àjjana yàlla ci yàlla boole yàlla nag misaal